te 100% bele ana prepare sur le combat va diggante Ousmane Deme Dioral Jules Baldé ak Gado Jules Baldé ak Gado moo yor ngembu lu zone Ousmane Deme Dioral moo yor ngembu lu weex li te 100% bi bëgg leen kontaane leen gaay bu Senghor maa ngi lay kontaane ñoom doon toogu rek kontaane naa leen bëgg waa Kaage Serigne te 100% bi bëgg leen kontaane leen sama grand Pape Sarr kontaane naa la Adjata Silva bëgg naa la cee loolu lambak la bu lambo tay la anu ne ba xam xel Kaage Serigne deuxième demi-finale raw gadu diggante Ousmane Deme aca 100% fe Jules Baldé prise na ko Jules Baldé prise na Ousmane Deme war ko ndombo Jules Baldé Ousmane Deme Jules Baldé Ousmane Deme Baldé Ousmane Deme Ousmane dik ci gennam det am na dik ci gennam det na la pelanti wu lamb la xam na da koy dugal wala da koy per Jules Baldé Ousmane Jules Baldé daan na Ousmane Deme Jules Baldé en finale